buus laa ko doon def demoon naa ba ñëpp noppi man may wax. Jimbori koo doon xeexal yow. Sonko mii jooy naa si def si lu nekk biñ ko tëjee demoon naa ba ñëpp noppi mais damay laajte ñoom Sonko liñ doon wax ni ñoom moom la ñuy xeex ak li ñuy def nii ndax lool la rek. yow da nga jàpp ne dafa am différence. non xawuma daal mais daal liñ ñu déclaré ba ñu xeex si ñun ba ñàkk ci lu bëri. xeex si ba ay bakkan daanu ci xeex si ba nga xam ne ay nit tay la si seen live bu dee ci loolu lañ nekk ñun loolu lañ soxla xam nga ñun lu ñu bëgg ñoom ñu nekk ci ñu sàcc alalu réew mi ak Macky Sall mi nga xam ne 3000 milliards la sàcc dem jamaay na bàyyi wër di nuyoo bi mu dem jëli Macky Sall loolu lañ soxla wër di nuyoo. kon yow da nga gis ni président Diomaye instant bi dafa war a bàyyi nuyoo bi dem jëli Macky Sall yow li may xaar nekkoon naa di xeex soxla mu jox ma dërëm mais damaa bëgg mu bàyyi wër di nuyoo bi yaa ngi dégg moo Sonko ñu dem jëlil ñu Macky Sall indi ko teg ñeneen ñi ñu yanu leen teg ba pare ñi am nañ ay nit taxaw fii ni ñaari gendarme yi diw xam naa ku leen rey nangam ñu jël ko nox ko si kaso bi comprendre nga ni mu la wax dóor ko si quelque temps xaw ma 1 an la woon xaw ma lan pour ñu defar réew mi xaw ma laaj ko ci micro bi. Ousmane Sonko premier ministre dafa ni woon 2024 ñu soppi réew mi te ñoom bi ñu toogee daanaka ay bu amee 2 mois wala 3 mois ci la yam est-ce que ñoo ngi commencé di gis changement. man naa xam nga man sawaay lan la ñoom ñu soppeek soppaleeg yëpp laa boo ko yemale man daal li may xaar lii la xeex naa ci xeex bu métti kenn gënuma cee xeex am na samay morom yu ci daanu seen bakkan am na ñu si fase am na ñu xam ne seen jabar si la demee ba faw parce que da ngay dem si manifestation ñu tëj la kaso kenn du la joxeel dépasse sa jabar dem ñibbi. am na ci xam nga. kan am yaakaar ñu fal la ci dara ni nga ci sonne. man soxlaw ma fal de lii ma nekk laa nekk xoola bu ma daan xëy suba sama jabar da daan lox sama yaay di woote am na benn maire Péro Fall ba bi ñu demee tey ba affaire yi toll fii dafa sant mais dama daan wax si plateau xoola demal xool émission yi ma daan wax si plateau nga gis ñu may woo téléphone direct. bokkoon na si dafa may woo ay di saraxu chaque jour ñu yaakaar dañ may tëj sama bopp laa xam mais dama ni xam nga lu ma soxla nañ dem jëli sa waay mu ñëw mu indi xaalis bi ñaama bi mu yóbbu na ko indi di lafar yi yaa ngi dégg ñoom jamaay nañ bàyyi wër di nuyoo bi toilette fu ne nga wër fa di nuyoo te ñi ngay wër di nuyoo ñooñu ñoo taxawoon fii di la xeex ñun ñii kenn nuyuwuñ te ñun ñoo ko doon xeexal déggoo ma li ma la wax ni man maa la ko wax. tey bu la surprise bettoon ñu jékki-jékki saa rek woo Jimbori dañ laa bëgg a fal pour nga taxaw jeunesse bi da ngay dem wala doo dem. déggoo ma man mënu ma falu dara mënu ma ko falu comprendre nga waxuma ñu fal ma. ba tey répondre ma de dama ni bu la surprise bettoon ñu woo la nee la Jimbori woo nan la dañ lay fal pour nga taxaw jeunesse bi da ngay dem wala doo dem. caat déggoo ma wax la. waa déglu ma wax la xoola ñi may waxal nii xam nañ ma man bu baax ku naa fekkul xam nga ma man sama fight sama xeex. xoolal ab nguuri Macky Sall nekk na fii xoola may teg soom bi man te gis ay millions déggoo ma de dafa am lu taxoon may fight mais su ma xëyee ma lay fightal gis la ngay dem ca ñooña di wër di nuyoo man xam nga sama soom bi daf may miti. maanaam kon da nga bëgg wax ni dañ laa bëggoon a jënd xanaa. non dégg xaw ma si dara loolu làkk la yaa koy firi c'est-à-dire li ma lay wax daal mooy gars yi daal nañ dem jëli Macky Sall mu indi xaalis bi ñooñu nekkoon fii sàcc xaalisu réew mi ñu jëli leen ñi ñu rey ñu fexee xam ñan ñoo leen rey ñi ñu yàqal ñu xam kan moo leen yàqal loolu kese laa soxla si ñoom. waaw soxla ma wër di nuyoo. d'accord léegi nag question bi ñuy tëjee mooy.